Guy, follow my lane, guy. Follow my lane, guy. Don't pull away, day away. Follow my lane, guy. Follow my lane, guy. Follow my lane, guy. Don't pull away, day away. Papa mla jana nyango, yo kana kiso nyango. Yo bo hamon nyango, do la keka manya. Papa mla jana nyango, yo kana kiso nyango. Yo bo hamon nyango, do la keka manya. Nyango, da falayo mi kundo talk, ni koma glay. Tout début est difficile. Ça a bougé. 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 Ça waaw ko lu muy liggey xam fu la jaay leb damay wacc ñibi to comme lu muy eul wacc xana ku jaay ku jënd lay wër waaw bu bokku damay wakam ki la jaay ma fa ben xam deglu man tamma ay par detail you know dekk bi mu joggé amul detail da ngay jënd no lepp en gros tek sa galé bo soxla jël toj def li ngay def da nga waron jëndé ci lako mom ñun dekk bi nak detail la xam jaaki ke ñew jël wul sëgam ke ñew jël sa way bo jël wul suku jaam lepp do dem na kel pa kene kel la jaay so nga ma jaay la ben wala ñaaw wala ñet waaw da fa melni yow sa bop bi baaxu waaw merci jëla jëf tamé sa bobu bax nga dem ñak nga xel top ku jaay tawet na nga bëgg jënd yépp lék ñeen ñu wala jënd lé luñu jënd a wala xel sax ñangu dafa léw bu yëk ko talk ñiko mag lay kékan to ñangu bëggu jàng boy rangu soor ñi nénañ dafa do ñangu ko ko li pa ma nak mère ku né lay lami sol ñangu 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 dafa léw ba do ñangu ni xéer ñangu ni daga fala fala Hala! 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 Ñak seen kër xam nga rek xalat té no ak ñu bari histoire bayama tok rek dafa ni sama yaay neuf moomu daan dimbali moomu mo dëx dafa délu maro la la xay musa wa mo fu mu gëñu ma salax wa da délu maro gisoo mo tax dama wéet ka lay ñew légg mu ñew xamna wa ki wolo man da nga xamé wo wa ala do nga wax la ma nani nen wa ya fa nga jëlé nen nani ma nga don jaay way yow nani yow jaay nan nga koy baxale leg bu ko baxale nan nga koy def oli so wul wa jarna jalu mo dama koy baxal do lol so ko baye lol bax so ko baye koy bare toj wir nga yu mëno denc li ba suba nak nga am lo jaay yow nga def ko nen wu tay nen wu tay la nen su nen su bal sax dul ak nen lol la xana usine ba ya ko mo way ki wala xol xol ma la may li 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 ñaara la li Neuf. De casse ay sakana la koy na lepp ci alako dama baxa ma xak ma tok ni fut fut mu dok dal xama ñana gis nga sa set ne ni buma ci kenn ak si xam nga da nga garaw da nga bëgg di dem di jël ayif jamm ma ki fekk sax fekk ma ka xat yalla yalla bu yalla nga sama kol ko meta ko wor yow kay tok ni fa to ni la bu ñew ni nga ray ya nak appel appel na tagaw so walé bi so walé bi dem xam da lay ma mu da mu so bu bess bi na Comme symphonie, un symphonie, vous avez qu'à d'un ramé de l'âge, Gabalma, Pliala, le canin à mes immunités, le rouleau, désolé.
ñun kenn du xam suñu garab ba nopi di am gatché ci jigen dédé mbokki adina may leen mo nop ma xibar leen ki yalla may xam xam ci walum ngora waw ci walum ngora li tasker yi tay serigne abib dia borom goru salum gawa yegg mom jeexna ci mim rew yow mi di sey tay gawa egg wala ngay nek ak sa soxna di gawa yegg sa bop wala nga new katan boko sey ki ak sa soxna du content ci yow tay tele ak bon musiba la daw sil gaw setti jëm ji keman la ci walum ngora té yit li ci gëna doy war moy grab bi dalay lek lo di la nelaw lo di raxa sa dré bi ba mu set wécc té gis nga bo séré ba nga jëfëndiko goru salum bi yow mom douce ba rek da ngay dem douce par force té goru salum ak efficace yamul fofu dé serigne abib dia borom goru salum borom keman gi day listé xaar yow mi jaxlé bëgg liggéey yow mi bëgg am soxna wala nga bëgg am jëkër yow mi di tit fo toll wala lo yaakar mu tass setil gaaw serigne abib dia borom keman borom goru salum mo ci gaw mbokki roy de nurok pire serigne abib dia borom goru salum mun nga ka wo ci whatsapp bi 77 378 78 18 mun nga ko fekk ci parcelle unité 9
Je suis là.